waa Sénégal man maay waaj a ubbi buntu bii ngeen jàkkaarloo lu ngeen gis bu leen tiit bu leen jaaxle defuma dara ci neen dama leen di expliquer mais balaa boobu salaamaaleykum na nga def na ngeen def nii laa mel tey dafa am ay xeetu joxe xar yu ma doon def daaw ci tabaski bi doon jaay xar 1500 1000 francs ba 1200 ça dépend avec Kirène mon partenaire cette année bëgguma jaay dama bëgg a maye mais damay may ñi nga xam ne wax dëgg yàlla am nañ laa biir ci seen biir xol yi donc regardez cette vidéo c'est une véritable expérience sociale avec mon partenaire de tous les jours Kirène soif de vivre mieux on y va da ngeen def waay ma ndox ma ndox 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 taf taf merci bul jooy yaa moom xar bi dégg nga Kirène moo la ko may yàlla na yàlla may la tabaski jàmm ak salaam merci beaucoup dégg nga merci beaucoup amiin yaa rab jërëjëf amiin yaa rab amiin yaa rab mama safra mama ndox mama ndox merci kaa indi xar bi waa Kirène ñoo la ko may waa Kirène ah masha Allah kaay kontaan naa indi yow ku baax nga jaajëf kontaan naa sëñ bi Pape Sidi Fall waaw bu dee TV waaw animu maa ngi ni déedéet man la de yow la dama wérul rek waaye fi mu nekk nii man la kay wér nga kay merci beaucoup yow ku baax nga yaa yéen a ma gën yow gis nga ni nga mel dama ñëw ñaan la 100 francs nga may ma kee ñaan naa ko mu ne ma jóge fi nii la jóge fi may ma ndox maam ndox maam 100 francs 100 francs maam 100 francs baax na
xoolal caméraman baa ngi nuyu ko defal kuku. père waaye yéen lii mooy man ba du ma dem TikTok. yow kay père yaa ngi TikTok fi yow da ngaa baax mais da nga baax dama ñëw ñaan la ndox nga ubbi sa maal may ma ndox. non mais ah da nga ko soxla. wallaahi damaa xam noo koy day da nga bëgg tuur ndox gis naa sax nga téye ma laa kii xam naa ne dafa yàlla tuur ndox. xoola xar maa ngi nii yàlla na la yàlla may tabaski bi jàmm. macha allah alhamdulilah. waa Kirène ñoo la ko may. lii nag macha allah. góor gi baax kontaan nga. donc baax naa kontaan. xamee woo ma woon. déet moom mënuma laa xamee moom. très sincèrement li nga def nii lépp moom mooy bokk xamee la sincèrement. sincèrement. xaaj Paul mais plus Paul ñu ak rak Paul lañ. ah. rak Paul. xamee woo ma quoi. Caméra cachée là quoi. Caméra cachée. Bon, Paul, c'est une personne avec qui j'ai grandi ici, notaire, c'est 2 voies. Mais Paul moo gën a am ay xaritu dof ci Sénégal. Mais c'est une personne extrêmement généreuse. Moo tax man dama doon ñëw pour xool Paul su ma gisee ndax dina ma xàmmee wala affaire yooyu. Depuis ce matin maa ngi prank ay nit. Mais Sénégalais yi bëriwul ñu lay dàq en fait. Duñ la toroxal, duñ la maltraité. Xawma Paul. Eh grand, xawma Paul yow. jënd nga xar ba pare. amaguma. Abdoulaye. Abdoulaye. yal na yàlla doolu sutura. yàlla yàlla defal la jàmm. amiin amiin. xaaral ma indil la xaru tabaski. yal na yàlla doolu sutura. koo xam ne ku ma romb du taxaw. lii de sutura la. sutura sama yàlla sedd la rek. yal na la yàlla defal tabaski jàmm. allahumma amiin. yàlla moom ko sedd. ban fête de tabaski. yal na yàlla suturaal la. jëng rek a naqari ci yow waaye. non non jëng rek am solo yal na yàlla suturaal la. taw booy foto ñu. Cette année, c'était pas une vidéo où je vendais des moutons à 1500 ou à 1000 francs. dama wàcc ci Sénégal ci mbedd mi ma gisanteeg sénégalais yi nga xam ne ñoo gën a baax ñoo gën a laabiir ñoo ëpp yërmande si ñoom ma testé leen si ay affaire yu ndaw kii daf maa romb si tali bi ma taxaw téye sama bouteille mu foog ne dégguma olof. gis ngeen ñi ngeen jot a gis ci vidéo bi yëpp. Je remercie mon partenaire de tous les jours Kirène, soif de vivre mieux. Merci d'avoir regardé la vidéo. Faites du bien autour de vous. nit kenn du ko xeeb ak melokaan bu ko yàlla mën ci may Sénégal nag wax dëgg yàlla gis naa ñu ma dàq ñu bari waaye ñi ma teral ñoo ëpp fukki yoon ñi ma dàq yàlla na yàlla def jàmm ci askanu Sénégal. Bonne fête de Tabaski à tout le monde.